ci li ñu déggee woon ak yéen jëm ci fàttali gi ñuy fàttaliku ki def lu rëy lu bëri ci askanu lébu kooku nag di Adja Yaxara moomu boo ko tuddee rek lébu yëpp jóg hélas waaw Pape Cheikh xanaa rek dañu ciy tàbbi ndax ku ci nekk sa culture dafa la ñor lool rawatina lébu yi te nag noonu dalal nag fii nag ci Cap-Vert yaatal nu ba nu yaatu kon dañuy tàbbi rek seeti nag Adja Yaxara dem ne biir del fan jas ndoo ak Fatima yaayi mbay jaañ adam yaayi baay bëkk pay mi ñu fay adam yaayi cendu njaay adam yaayi baay bëkk pay roxee jaañ yaay alaaji seex gasama wàllu réew mi ci betuwaarum Ndakaaru bi awoyo be jaag fay jaagi maalikum ba fari fay ay awoyo mbay géey sambaxaar kitare jirimi woon jooy baayu jooy mbay gi sambaxaar maali kumba fari fay awa yombe jaaga yaayam jikoy jaraaf ji nga yor añ salik ndey ngoone jaañ faalak far ba borom den gi ci mbot bëkk samba ak seeni jaraaf maam ñaakaan pay gi yaay far ba mbaas Yaxara yaabi bés jaañ yaay yaabi mbeng sama yaay naar yaay bay samba géeg naar yaay bay soog naaru mok jeppandooy mi denk bonxooy alaaji mbay binta pay mbay xare njaay pay mbay xara alaaji mbay binta pay njaay pay mbay xara mi ca bayaay ki ne seen abbi pay woli mata demi mur faali ngoone jeen aso yaay ndey xuje jeen abbi pay woli mata demi mur faali ngoone jeen mod lamin mi may jooy te noppeegu ma naar yaay baay samba géey abbi pay wali mata demi mur faali ngoone jeen baay baa su mbeng mu naw baay paplaay mbeng sama xoor sama mos góor si nga di jila mbeng di cokk jóob dama leen di jooy te noppee guñu nga tudda Ousmane Pay mala jibra pay jaafi Ndakaaru jaañ salik ndey ngoone jaañ kookooy Sénégal tafi nañu gën a lee gan yi Ousmane ala jibra pay baayam alaaji Ibra Pay baayam musaay ay tegey baayam musaay tegey baayam mbokk ndey masani ay tegey bëkk ay tegey mbottaari ay tegey ñooño bokk ndey ak baay ñallu mbay jigéenum jaraaf ja maam sambala min mbay bu faay mbay aram jeen lañu tontoo aram jeen yaay gayal aram jeen ele jeen ay baayam mooy borom ñaari ele dëgg ne xaram faxa ak pende aram faxa ma jeeni mu ngoog xam naa ni Adja Bintu Xumba Jóob mu mbay Jóob fëri mbay bi mu déggee lii yuuxu na man moo tax ma xam Yaxara mi waaye nag kuy léegu rek te dëkk ci dëkk bi fonk histoire ak askan xam nga taxawaayam te daf ci yàgg xam nga Pape réew dafa am solo te mag ñi ñoo am loo xam ne ni dañu ko garder pour réew mi tey bu lébu yu xewlee ba ñoom ñëpp ñu toog dina rappelé ba ku ci nekk xam li nga bokk ak sa morom. te dafay jooyloo nit. waaw mais te wax bi dafa suub. dafa sentiment waaw du gaañi. xam nga léeg-léeg gis sax boo xam ne bii c'est agressif mais bii dafa tegu ci yoon. ñu ko ndokkeel bu baax a baax comme tey dañu bari ay gan. di ndokkeel nag bu baax Ousmane Pay. ndax Ousmane. ñu ngi koy wane léegi maa ngi gis yaa ngi koy wane. exemple moo tax ñu dugal ko ci biir lii. pour nit ñi xam ne. bu nu jàngee ba pare dañuy jël yar nag coloré ko nag seenum njàng mooy modèle bi may wax loolu moom mooy tax réew mi am modèle modèle yoo xam ne bu ëllëgee xale dañ ciy mën a roy c'est très important réew bu amul modèle wóorul papa sa maam Cheikh Sil Hadji Man dafa wax ni nit ñi li ñu puukare woo mooy alal ak askan waaye nun day li ñu puukare woo mooy xam-xam ak teggin annaasu yaftaqiruuna bi maalin wa nasabin waaye wa nahnu naftaqiru bil ilmi wal adabi ma dëggal li nga wax ne xam-xam lu mu bari bari te àndul ak yar xam-xam ba amul njëriñ lañ ma mën mbay lii ngay indi nag di ko génne moo gën jël alal di ko denc coffre-fort yi ndax day tax xale yi nekk tolloog jamono di jàng am lu ñu bëgg am ci ñu baax ñu roy kan yàlla guddal sa fan amiin amiin dégg nañu loolu nag mbay masha Allah wallaay ku noo déglu ak di nu seetaan loolu nag fàttaliku la woon rek ak El Hadj Mën Mbay Garmi